ansanil baaqi wa humri sakkara wa inda jundihi falaahi sakkara. alhamdulillahi wa salla bada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali saddi lisaani nawwir janaani saffi amaani wa sidd baraa'i. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mbokki taalibe yépp, noo ngi leen di siyaara ci turu daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa aji màgg ji. ci kenn ku nekk ak turam ak santam ak yéeguwaay ak àgguwaay bi mu amee ci ko baax ki noonu la koy jox ci mboolem ñi ci jotaay bi ak mboolem ñi ni topp ci barab yi fasanti ko di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifatul aam li taifatil muridiya sa boroom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér, dolli ko kattan, dolli ko man-man, dolli ko tawfiq ba naal ak yéene ji mu amal murid yi am ko ci yoon wi yéene jooju borom Tuubaa mott leen ko te mu ànd ko nun ak mboolem taalibe yi ak mboolem ko ko yéene ak mboolem ay rakkam. di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Faal miy jëwriñu yoon wi di gay nag yoon wi borom Tuubaa yàggal ko fi te wéral ko te mu gën a jékku ndigalu sëñ Tuubaa yàgg a jëlee ndigal ci biir kër sëñ Bamba di yóbbu ci kër biir maa Ibra Faal Babul Muridiin. noonu lañ koy siyaara mboolem bundu kër Seex ak mboolem taalibe yi di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo wuyu si ci woote bii nga xam ne daara ëttu waxtaane borom Tuubaa ji mag ñi ñoo ko woote ci turu ahlu xasida. te bu ñee ëttu waxtaane borom Tuubaa mooy képp kuy dund borom Tuubaa yaa ngi ci biir liggéey bi, képp kuy jàng xasida yaa ngi ci biir liggéey bi. di siyaare sunu kilifa gii ni ko waxee léegi ak kilifa yi nga xam ne jóge nañ fi di sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Habi di siyaare bu baax sëñ Góora Jóob moom sëriñ Haaji Mbacké di siyaare sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou bu muy toog ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi doon koy dund sëriñ bi ku ko ber ku ko màggal ku ko waggar ku ko bëgg lool mu sopp it liggéey bii sopp daara ji te jëmmi ko baax ki tax kon noonu koy jox yéeguwaayam ak àgguwaayam ci sëriñ bi. mu mel ne Madul Xaddiimi ku suufee kaa ngi nii ba kàddu yi ñu yëkkati mooy solos jotaay bi ndax danoo wax ne danoo woote daje ñu woote ndaje mi ñu ne daara ëttu waxtaane borom Tuubaa waa lan moo sabab nu woote ko nag lu sabab bi lan la ndax dañoo am xaalis wala dañoo amuk jot wala dañoo bëgg a woote rek di woote wala lu xew ñu ne yooyu yëpp baax na waaye dara taxul nu woote ci yooyu. lan moo tax nu woote ndaje mi mooy wàccaayu teertu weeru safar, weer wi nga xam ne moo daj suñ guumu njaam di weer wi nga xam ne ci la borom Tuubaa goreele mbindeef yépp ci sawara, di weer wi nga xam ne mooy sayyidu suhuur yi. borom Tuubaa daala masa laaj ca njaarim dajale mag ñi ba ñëpp daje mu laaj leen ne leen weer yi ñaata weer la ñu ne ko Mbàkke liñ ci xam fukki weer la ak ñaar mu ne weer yi yëpp buñ doon am ceebo la buñ doon am nawet la weeru safar mooy seenum ceebo. weer yi yëpp ñaata la ñu ne ko Mbàkke fukki weer la ak ñaar mu ne weer yi yëpp buñ doon am nawet la weeru safar mooy seenum ceebo. weer woowu la waxoon xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil basar ca la waxaat ne xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar
muy weer wi nga xam ne borom Tuubaa nee na ci laa tukki ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye ci laa tukki nag ngir yombal la jafe woon ci laa tukki ngir dajji seen guumu njaam ci laa tukki ngir yulli ngëneel yi ci laa tukki ngir indi njariñ li ci laa tukki ngir dàq saytaane muy weeru safar kon weer woowu yi mu teg wenn weer borom Tuubaa feeñal ca bisam bu rëy bu mag boobu nga xam ne wax na ne mooy bisam moom Sëñ Tuubaa daane mooy seen bis yéen kon bis bi sëriñ bi da ko bokk ak noonu muy màggal gi daan ne bis bu ñu mën di màggal nag bis boobu moo ko gën a màgg ci noonu moo tax weer yu amul moroom ci moroom weer yëpp loolu tax na mboolem ahlu xasida ci taxawaayu daara ëtt waxtaane borom Tuubaa am yëg-yëg ne weer wow kat kon gannaaw yi mu teg wenn weer kon nun waruñu koo yemaleeg wenn weer ana lu waral loolu ndax weer woowu Sëñ Tuubaa nee na mooy weeram ana naka lañ koy ñàkk yemaleeg yeneen weer yi ndax weer yëpp mën na fee jaar ñu xam ne jaar na fi jàll léegi weeru safar bu ñëwee jaar fi jàll day mel ne daa yem ak weer yee te yemunu am déet kon weeru bu duggsee wares na koo màggal war koo fésal war koo teertu waaye war koo yëgal addina sépp ne weer wii mooy weer wii nu borom Tuubaa gën a nekk sawara daa waxoon ne i'lam bi anna alladina taallaqu biya lawlaa taxalaquhum biya la daqulu naara ba'da mawtihim walaw muddatan xabla duxulihum jannata lati hum muttaqun moo tolloog nee doga nag dem gii walaf nasaraan te kon day billaahi ñëpp dem niiraan yi moo tax mu wax ne wa jaxal masiri fawqa zannin yaa karim waaye ij'al rujuhina xayra ajrin laa yarim sama masiir yi kawe nag bépp njort waaye sama tukki bi nag xayra ajrin muy gën gi yool nun nag nu ne kon weer wi daal waratunoo toog mu ñëw ba jàll te wënewunu ne weer wi du moroom wenn weer ci nan daal di ëtt waxtaane borom Tuubaa ak mboolem ahlu xasida yi di ko waajal nag di ko teertu fii ci penku jumaa ji ndax gis nañu borom Tuubaa moom joxañ nañu bis bi joxañ ñu teertu bi waaye ndekki xamuñu ko woon num na ko joxañe borom Tuubaa nee na ñaari weer yii yëmut ak man ci benn weer mu ne ko ñu ne ko ñaari weer yan la mu ne weeru gàmm ak weeru koor lu tax mu ne weeru gàmm ci la leeru rasulillahi alayhi salaatu wasalaam wàcc min nuuri afdalil wara moo tax guddi gàmm weer woowu yëmut ak wenn weer Sëñ Tuubaa nee na moo tax weeru gàmm yëmut ak man ci wenn weer ba tax na nee na bu weeru gàmm daan jub si sëriñ bi da ko daa gàttandu xar kanam nga belli ga yaatu muy ràbb ay basang di yaatu ak tobam am maam positif bi ci dongay yokk bu ñu ñëw ko Mbàkke lu war a lii mu ne sama weeru sang ba laay teertu laay waajal ndax yëmut ak wenn weer laay teertu daane weeru koor yëmut ak man ci wenn weer ba tax na weeru koor sëriñ gis nga sax teertu moo na ko jàngate weeru koor jëp siwut sëñ naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi waaye ahlan wa sahlan kooku séntu day teertu wa tarhiban bila hadadi naajaytu rabbiya bi shahri ramadan shahri amaani wal muna wal fayadaan weer wii mooy weeru kóorute mooy weeru xéewal muy weeru koor ba tax na wax nañ ne sëriñ bi njëriñ boo fa demee bu weeru koor daan jub si da koy bënnal ay teen ñu koy wax teeni ramadaan di ko rabbal ay basang di soppi sàkket yi di soppi néeg yi moom sëñ bi
yaa ngi dégg di ci bind ay xasida di way weer wi naan weer wii mooy weeru kóolte mooy weeru xéewal kon nag dalal ak jàmm wax nañu weeru koor sax sañ-sañ it ndax am na ndaa yu nekkoon wetu jàkka ji buñ maa bu doon masaa jot gone yi dem fa di coow am mag mu leen di femb mu ne bàyyi leen weeru koor mënta femb kenn nañ leen bàyyi ñu naan def lu leen neex te weer waral loolu kon nun ginnaaw sëñ bi loolu la def moom ci ñaari weer yooyu waaw nun weeru bi nga xam ne nun xaw ma na waaye nun lu ñu am ci lañ ko amee ana ñun naka lañ ko war a def naka lañ ko war a teetoo naka lañ ko war a màggale mooy kon wóotu yam ak nun ci benn weer nun gis nanu fii ci Sénégal li ngi tuddee 31 décembre ak 24 décembre nun ñëpp maas nañ gis ne bu dee jub si dëkk boo dugg bu Touba da nga laaj xanaa président mooy ñëw ndax nañu décoration ngir nañu taarale mbedd ya di peinture garab yi di peinture tëli yi di ko bale ñëpp génn ñu ne lu xew ñu ne 31 décembre feeru tubaab boo xam ne sax ab juddu yoonam ñëwu ci ñu di ko màggal ci dëkk bi 24 décembre noonu ñuy màggal weer yooyu waaw nun ñi nga xam ne weer bii Sëñ Tuubaa ne bu amutul ñu tàbbi sawara fu kon bu dikkee nun war a def noonu mooy nun weer bi Sëñ Tuubaa nee na xadd fakka kabbula xadd bassa faddla fa dur wala wala fu jaay xat ca dëgg-dëgg xatu taqiq la fakka dajjiku na kab laa jëng yi xat ca dëgg-dëgg bassa yulliku na fadd laa ngi ne nii fa ca saasa loolu faaw atif la mooy immédiatement addul lor wala daw na wala na fu njëriñ jaay sanc na du tuxu ci bis bi moo tax fa taxta baaba sukkuri fii sahri safar tay ba nafsin duna durrin aw safar nee na sax yàlla ci weeru safar la ma feeñoo subhaana man liya tajalla fii safar sannata jay sa sin waqittu saa safar yàllaa ma dikkal ci weeru safar ci atum jay sa sin waxtaan ak moom muujur tukki bi ma dem ñëw ngeen jëriñoo moo tax moom borom Tuubaa da ko daa tepp weeru safar bu ma saa dugg si mag ñi ko fekk ñëpp maase nañ xam ne bu ma saa dugg si sëñ bi day génn kuréel yi wax nañu bu dog dañuy jàng rek ba keroog bis bi ñëw ba weeru gàmm kuréel yi dañuy jolli rek ngir weer wi kon weer la woo xam ne yëmut ak wenn weer bàyyi sëriñ moo tax ñun bu ñu amee ngor baa nu am jom baa nu am lenn lu ñuy xalaat suñu digganteeg moom lenn borom Tuubaa warul ñu ko yemaleeg lenn kenn ndax lenn borom Tuubaa daa yëmut ak lenn kenn dëkkam yëmut ak benn dëkk bisam yëmut ak benn bis ay dongaam yëmuñoo kenn xasaa itam yi yëmut ak genn xasaa it kafek Sëñ Tuubaa gii yëmut ak genn naanu xayra sarabin lay wax xaadiri waxaanaa alhamdulillahi lazi taqaanaa xayra sarabin wal hidaa waxaanaa kon Sëñ Tuubaa leen nam kon mu yëmut ak leen kenn kon bisam bii yëmut ak benn bis weeram wi yëmut ak benn weer Sëñ Muntaxaa jàngal na ko daaw jéeg gis ngeen bi weer yi feeñ rek mu ne historique ak Baay Faal yi nañ teertu weer wi waa kër Cheikh Ibra Fall Bawu Muddin ni ci daaru mi dam di si kar is buy nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa di kuréel ñuy teertu weer wi fekk borom Tuubaa dimbale nañu ko nun loolu nag tax na bi mu yaatoo weer bi di ñëw at mu jot ñun ñuy gis bu dugg see dara du yëngu am na ñoo xam ne sax dañuy laaj daan waa ndax weer yi feeñ na la ñuy laaj ndeke weer sar feeñ na te ñun yëgunu ko at mu jot ñuy gis rek weer di ñëw ba weeru safar ñëw kenn du yëngu Tuubaa kenn du yëg dara xew na bala ñuy yëg na màgg gi ñëw na fekk ñette fan a ci des ñu ne ñun lii du ngor ci no ñun ñëpp ñu maase nag daal ne léegi du weer kaa ngi nii ba noppi nañ koy teert séentuwuñu dañuy teertu weeru safar waaw daja fee ca penku jumaa ja bañ koy tàmbali ñett nit lañu yëf yi moom jékki-jékki weer ñëw nii de ñett nit lañ toog nañ jàng suñu xasida maire bu yor café jaar fa kenn ku nekk jënd benn kaas bu café ñu teertoo ko weer wi at ma ca topp ñu defaat noonu at ma ca topp ñu defaat noonu ñeenteelu at ma nag ca la ko Sëñ Tuubaa yëkkati murid yëpp yëgandoo ko ñu yëg ne ñëpp ci war a ànd
ñëpp di maas penku jumaa ji jublu borom Tuubaa hajju ilayya fa baytun kaxbatan nusibat wa saahibul bayti hindi wala xamaa xurima nu jublu ko moom sëñ Tuubaa di ko joor xasida yi di ko joor alxuraan ji di ko joor sikkar si di ko joor sant gi ne ko Mbàkke bis bii yëmata mu ci benn bis muy weeru safar ban demee nag di def loolu ba at ma ca topp ñu ne daal yëg nañ ne cant gi dees ko war a yëkkati ndax toog gi baax na waaye nag dañoo war a jug doxub sant borom Tuubaa waaye yéen ñëpp gis ngeen réew mii boo amee lu naqari nooy def da ngay manifester doxub naqarlu mooy ñaxtu ngir wan ki fi nekk réew mi ne ko lii naqari na ma ba mu yëg ko bu ko yëgee saafara ko am de noonu nag ñun doxub bànneex joxub mbégte la ñuy ñaxtu ci Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke lii neex na nu ñoo ngi nii dox boobu nag nu fas ci borom Tuubaa ba mu jógee bi nekkee fii Touba dugg lixtikaaf fii ci Daaru Xuddus ba Rasuulullaahi alayhi salaatu wa salaam dikkal ko xamal ko ne ko yow kat li ñuy tudde xutbu samaan ñetti weer kott moo tee mu agsi ci yow waaye sopp nga ma sopp gog bëgg ma bëgg gog dammi wa ahli wa awlaadi fiddaa'u lahu abdan qadiman lahu musu kaane li sanada bëgg googu moo bëgg nag nga xam ne yow yëmoo kenn ci man ci ak bëgg yaa ngi dégg wuddi lay wax mawadda tu nee na bëgg yonent bi àgg na ma ci wa sawqu yàkk wii nii cofeel gi àgg na ci boo maam feeru tàng bu tàngee ba nga teg ko nit ni muy calle nee na bëgg yonent bi def na ma noonu yàkk wii nii wallahi ahbabtu rasulullahi waat naa dama bëgg yonent bi ne ko ba tax na nag ma bëgg laa tëbal ñetti weer yi jox la xutbu samaan kenn mënta wër ba jot sa xaq naa fekk mi ngi ànd ak ahlu badri moom rasulillahi ba mu ko joxee sëñ bi dafa mel ne ko ko sànni ki suuf ne ko lii yitteelu ma ñee ki sa ginnaaw romb leen laa bëgg romb leen muy ahlu badri ne ko lu dul loolu nag du sama yitte mu ne ko lii day li koy maye mooy xare dugg ci tool bi di xeex te jihaat weesu na te yow bëgg goo xam ne man daal bëgguma dara la naqari mu ne ko lu dul nag lee bëgguma ko yooyu xam nga ne bàyyi si nañ ay jaaruwaay la rek mag ñi dañoo toog ci njëriñ di waxtaan ci xut boo xawus ana lu ci ëpp doole Saint Issa Dieng romb leen daane ana lu ngeen di waxtaan ñu ne ko nun de dañ doon wax ci diggante xutbu ak xawsu ana lu ci ëpp doole sëñ Issa ne leen ndax laaj ngeen ko tedd ki ñu ne ko ñun yow day niñ ko miine ba nu la neex laaje ko miinewuñ ko noonu mu ne xaaral ma laaj ne ko sëñ bi daa dugg sëñ bi ne ko Issa ana fere yi lu ñuy wax mu ne ko Mbàkke day dañuy waxtaan ci xutbu ak xawsu lu ci ëpp doole mu ne woolu ma de ñu ñëw mu ne jege si leen ma ubbee leen ci jëllaa biir lépp te la nga doon weer ne xutbu du moromam xawsu bokk na ci darajay xutbu bu teewee ca xadra ba du wax waaye day junj waaye lu mu junj xawsoo koy teg na njëkk tey na mujj tey ngeen ma koy laaj ndax ba may toll foofu yu gën a naan baasir même te daal yi maam ënd sëriñ laa ko weesu liggéey ba nag bañ ko tegee xamul suñ bi def daa ñëw Touba suñu borom ne ko Touba gi nga nekk xamal ne benn natt du la fekk boo bëggee liggéey bi mat da ngay génn dëkk bi ndax Touba yaa ma ñaan ma aar ko te man yàlla aar naa ko Touba arasaha Allahu taala aar naa ko lenn lor du jóge fenn dugg Touba man yàlla maa ko garde loolu moo sax Sëñ Touba sanc Mbàkke Bari Jolof xam nga koo fi gis nag day sanc dëkk bu àggee jàngi kaamil defi rawraat ngir lor ya dem koo gis muy daw ab dëkk ay nattoo tax sëñ bi nag moom daa sanc dëkk ngir xaay nattu Mbàkke Bari Jolof li tax mu sanc ko mooy xaar nattu yi fa la jóge dem tund jeewal war ca façon alhamdulilahi dem Kokki jaar Louga ba ni mu ñëwee Ndar moom sëñ bi ba ni mu demee ci géej gi liggéeyam boobee dagg suñ bu mu njàm ñibbisi
dox boobu nag nga xam ne moom suñu tax doxoon ànd ak jëmbam jëm ba àgg Ndar dox bi ñuy dox nun ci ba dox boobee lañ koy barkeeloo ndax bu dul ko nag moom duñ tala dox moom Sëñ Tuubaa loolu nag ñun ñëpp maas ñëpp gis waaye nag defuñu ko ci ak fittirlu defuñu ko itam ci ak bëgg ci ndigal lañ ko teg fii nag lépp lu jub di maam di Sëñ Tuubaa Iblis dana taxaw tem ci yàq ko bu ko yàq nag da koy jaarale ci ay jëmm di ko jaarale ci ay mbir di ñaawal gisin wi di sànni ay xeeti ñaawin ci seen xel yi naan gone yi mooy gone yi wëreelu gone yi taxawaalu gone yi nga xam ne dégguñ ndigalu sëñ bi gone yi nga xam ne dañoo jàng seen xasida rek doon ay daanukat di tànqal nit ñi naan jërëjëf borom Tuubaa nun dun ñooñu de nous sommes des responsables c'est clair nun ay ndaw yi Sëñ Tuubaa lañu ba tax na liggéey bi mu àggee foofu dañoo waax ba ci si Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg téwér xamal ko liggéey bi wax ko niñ koy defee mu ne ñu loolu moom ku dugg YouTube xam gis ko liggéey bii ñëw gi ñëw ci man Mountakha jëru ko woon ndax liggéey boobu ngeen nekk man ngeen ci nekkal man Mountakha daane ba tax na ànd naa ak yéen ci samay cër ak ci sama xol daan ne la ci danak mooy bëgg gi ngeen bëgg borom Tuubaa taw fii xam ne mënuñ ko may kon nag dox leen kon liggéey bi ci ndigal lañ ko teg ndax ba man maa ne ko Mbàkke liggéey bii kat dañ ko indi ci yow mi yaay borom liggéey bi boo nee na dakk tay mu dakk tay boo nee na wëy mu wëy te kenn nag bi ñu defee moom waaw seere Sëñ Tuubaa moo tax nag loolu moo waral nag teertu weeru safar fukki fan ak juróom ñeent ci tamxarit ci Muharram bu ñëwee ñu gis fii penku jumaa ji mbooloo mu bare toog di jàngi xasida ak alxuraan di sant di bernde bu ñu jullee ba noppi ñu jàngi xasida sant kuréel wër nag kër Sëñ Tuubaa gi di dox nag di sant Sëñ Tuubaa di ko barkeel dox Sëñ Tuubaa ba noppi nag jaara ko ci it ci mbirum saayir am nañ mbirum baatin waaye am nañ mbirum saayir amul benn yoon boo xam ne liggéey bi door na te demuñu préfet sous préfet police gendarmerie bañ accordé no mu doog a jug ànd ak ñun liggéey bi noppi encadré noonu du ñuy gone moo tax liggéey bii liggéey Sëñ Tuubaa la buñ doxee nag loolu bu ñu koy Mbàkke Madina di sant Sëñ Tuubaa ànd ak nataalam booba yëkkati ko ca kaw nataal bi dañ koy yokku ci 8 mètres ndax 3 mètres la doonoon waaw dañoo bëgg mu nekk 5 mètres ci kaw guddeewaat 5 mètres ci suuf ba fu Mbàkke sax ku fa tollu gis ko nataalu Maam Ibra Fall Babul Mouridine lampam ba topp ci ginnaawam nuy sant borom Tuubaa jiitu gaa yi sikkar maa waa kër Maam Cheikh Ibra Fall di Sam Fall topp nu fu nu xoolal nag fu nu àgg ñu xam ne nun Sëñ Tuubaa la ñu liggéeyal kër Sëñ Tuubaa gi nag ca Daaru Manaan Tuubaa jubal ko ca kaw li ngeen di def aajowul ndigal ndax loolu nee na mooy seen yitte mooy yitte woo Sëñ Tuubaa rek te loolu moo ñu bàyyi ñun def moo fi bàyyi ñun ñu itam di leen sant di leen gërëm bu baax nee na ànd naa ji yéen ci seen xol ak ay cëram waaw alhamdulilah nee na bëgg gi ngeen Sëñ Tuubaa yittewoo ko nee na tawfeex bu rëy la rek moo leen ko may Tuuba ba Tuuba la Tuuba suma fi Tuuba ñeneen ñi toog di wax la ne borom Tuuba mi ngi noonu kàddu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na yàgg téwér Serigne Saliou Mbacké moom Sëñ Fallu soñé bu noonu koy ñaanal borom Tuuba yàggal ko loolu te wéral ko Mbacké xasaay yi loolu nag moo waral sa ndaje mii ñu di ko waajal ànd koog nag suñuy kilifa yoo xam ne nun nat nañ leen ci pas-pas ci bëgg Sëñ Tuubaa ci bet sëñ bi ci kennal ko ci doyloo ko ñu gun ànd ñu liggéey bii waxtu nekk ñu ngi ci fekk si di nu gunge di nu ñaax waaye nag di nu teete bu ñu tuddee Sëñ Sidi Mbacké moom Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëñ Massamba ñuy toog di ko siyaare bu baax te di ko dalal
ci teewaay bii mu yàgg ànd ak ñun ci biir nag ak biti ci lu nëbbu ak ci lu feeñ mboolem ñëpp miin ko at muñ ko waxee si Muntaxa dafaa yëbbal si Seex Mbàkke si Latif ci kàddoom mu indi kàddu sëñ bi am na ci beneen yoon woo xam ne ana Abdou Khadir Sow dem na daa yónnee ndaw daa ne nee leen gone yi bu ma wóoroon ne bu ma génnee liggéey bi mag ñi duñ ko nangu ci yéen ma génn man Muntaxa waaye xam naa ne bu ma génnee mag ñi nangu ko ci yéen kon li ma ci bëgg a xam ne ci lépp rek mooy liggéey li moom ci lu leer la tege waaye teguwul ci ak daanu donte ay daanukat daanukat moom lanu moom ñun sax daanuwul dañoo far tëdd nag moom xalangu lañ def nag Sëñ Tuubaa ndax bu fekkee daan mooy teg borom Tuubaa foo tegut kenn luñ tudd nga xeeb ko fuñ ko teg nga wees la ko luñ wax nga ne est-ce que yi romb na ko bu dee loolu mën a daanu noonu waa daari ëtt wax na borom Tuubaa dañoo tëdd noonu ci Sëñ Tuubaa te dootuñ jug waaw nun moom foofu la nekk ci sëñ bi nu amul taalibe la nag dañuy siyaare ji am nañu sëriñ dañuy joxe addiya dañuy màggal képp koo xam ne ku am ak màgg la te Sëñ Tuubaa tax di jàng xës yi bu baax a baax nag tey doyloo Sëñ Tuubaa waaye nag suñ pas-pas yi ak suñ digg Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa direct kon nag kuréel yi ñu fi woo bàyyi sëriñ ndax Sëñ Muntaxa dana wax ne liggéey bi ngeen yaatal ko ba képp ku ci war a ànd koog yéen te ngeen teg ko nag ci ndigalul Sëñ Tuubaa ak bëggam te bu leen ko génn ñu ne ko Mbàkke ñaanal na ci ba ñun duñ ko mën a génn ndax ñun suñuy cër moomu na ko suñu taako moom ñaanal na borom Tuubaa mu tënk suñuy cër ba du ko mën a génn ndax amul kattan gi yow mi ko fi nekk nag ñaanal na ko te boo na ko ñaanalee loolu dal na Mbàkke mu tefli no ca xar kanam bu belli gu leer googee bu reetaanee rek nga yëg Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa bu ree rek leeroog Sëñ Tuubaa gi da nga koy yëg ci sa xol moom daa tabbe ci Sëñ Tuubaa ba seey ci moom Sëñ Muntaxa bu doxee nga yëg sëñ bi bu la xoolee nga yëg ko bu reetaanee nga yëg sëñ bi lu mu def nga yëg sëñ bi ndax daa tabbe ci Sëñ Tuubaa moom Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla fi yàgg tey kuréel yii muy boole ahlu xasaayid ci biir dëkk bi ak biir dëkk bi képp koo xam ne yëg nañ ne yaa ngi dox ci borom Tuubaa ak ci xasida yi sol nañ suñu daal ñëw ci yow yaatal liggéey bi ba tax na am na kuréel yu bari yu fi teew ku ci mel ne kuréelu waa daara bëgg borom Tuubaa sëñ Cheikh Sylla jiite ko noo ngi leen di fàttali bés bi te du ko fa si ànd ak ñoom nañ ko daa ànde suñ bay sëriñ waaye nag noonu lañ ciy tudde waa daaray Taysiru Asiir daaray Mawaahibu Naafi sëñ góor a jiite ko di borom pas-pas lool nu fas yéene ànd ñoom liggéey boobu di leen ci woo ci bisub teertu ba buñ ci àggee ku yor mbooloo na nga mam mu ànd ak mbooloo ma ñëw ci penk bi kenn ku nekk nag da nga defe sa nataal borom Tuubaa bu mag a mag a mag a mag ànd ak moom ñëw indaale ko ci Sëñ Tuubaa tax daaray Tuhfatul Mutadahhin maam Lamp Fall Serigne Modou Sow jiite ko teew nañ fi teewaay bi it mooy wax leen lii nu ànd ko daaray Hizbullahi kenn la borom Tuubaa nga xam ne naka jekk dañoo mas a ànd ñoom liggéey bi moom ñoom liggéey seen liggéey la daaray Xayru Raasiqiin ci njiital kenn mënta wër ba jot sa xaq naa noonu daaray Nuur daaray ni sëñ Modou Sey jiite ko noonu ak mboolem fondation yëpp daaray Ahlul Xadiim noonu daaray sëriñ Ibrahima Ndiaye Mafatihul Bichri moom nga xam ne ci liggéey bi la bokk ak lépp luy tax bis bi yem mu ànd koog noonu sëriñ Ibrahima Ndiaye nu ngi ko siyaare bu baax waa nawi sëriñ Saliou ci njël sëriñ Moussa ñoom naka jekk dañoo mas a ànd ñoom liggéey bi ñooy joxe seen oto ñaari convois yi ñoo koy joxe ñooy joxe rajo yi ndaw yi sëriñ Saliou kon noonu leen koy nu nañ ci woowaat ca bis booba ndax ñëw na ndax am na ci bari ñu fi teew ñoo xam ne bu ma limee rek mën naa juum te kilifa yaa ñuy toog sëñ Cheikh Sylla mi nga xam ne moom naka jekk mooy ànd ak waa sécurité bi ak police ak gendarmerie ak Croix-Rouge ak sapeurs-pompiers at mu jot ñu ànd ak nun te duñ ñu laaj dara ci liggéey boobu ñu ngi leen ci woo ndax seen ndaw teew na ma soxna yi itam ñun ñëpp gis nañ seen pëstéef tàmbalee ko ci soxna daara yi ak soxna yi topp ci seen ginnaaw tey mbooloo
kenn dimbali ñu def na si mën taxa daa wax ne bindéef yi nee nañ Mbàkke yow doo waaye boo seet sax day mel ne jigéen ñi ak gone yi ñoo ko gën a bëgg ni bëgg sëñ Tuubaa barki démb dafa am ku ñuy wax sëñ Moustapha Fall bi ñu waxtaane borom Tuubaa damaa woo ne ma damaa bëgg ñu ci waxtaane borom Tuubaa ndax dama yëg borom Tuubaa tey ndax ne li ma ko yëgloo mooy sama waajuru jigéen ci Tabaski gi day dagg ndawal gi ba yàgg ne na dagg bi di gaaw ba yàgg ne na mu yeex nee na ba yàgg mu teg paaka bi ba yàgg muy tuuri xéewal nee na ma ne ko waa yow lii gaaw na di looy jooy mu ne ma damaa xam ne ndawal ko baaxee nii duufe nii sëñ Tuubaa rekk laa ko yéene moom rekk laa ko yéene du jooy nee na loolu nag xaal jooju moo ma topp ba tey jii ba ma bëgg na ko ma wax ci sëñ Tuubaa kon kenn dem ñu ñoom soxna yi ay jàmbaar lañu ay bëri positif lañu kon bis boobu noo ngi ci woo ñëpp ci góor ak jigéen képp ku di kàddu gi ak foo mën a nekk noo ngi la ci woo bis bayit bay sëriñ